mu di li ilaafi Quraysh yàlla ngi ko wàcce woon ci waa Makka bu fekkee ne itam am na nu ñu ko mën a firee man nañ ko déggee ci li wolof di wax ne ku ëmb sa sànqal wala ëmb sa keta te Quraysh dafa am faveur bu ñu amoon am itam chance bu ñu amoon yaakaar ni nag xëy na ñoom ñoo ko may seen bopp yàlla nag di leen fàttali ni ñoom mayuñu ko seen bopp loola ci moom la jóge kon nag doon nag conditionné ci ñoom bu leen defalee lu mel noonu ba noppi ñoom it ñu am luñ ko fay li mu leen defal moo di lan mooy Quraysh dañu daan def commerce mu gënoon a nekk seen aada yàlla defaloon na leen sutura gu day ni ak mu nekk ñaari yoon lañ ciy génn def exportation ñu defee exportation ñu ca am ca ay neen marché bi aussi def exportation pour seeni dëkk bii jamonoy sedd lañ koy def ñu dem côté Yemen wala ñuy yóbbu seeni marchandise luñ fay jaay nag la ñu ca am ñu jëndaat yeneen marchandise yi dum leen woon ni dëkk yi ñu jóge woon dinañ leen war a intéressé bu taawu tàngaay jotee ñu dem côté Cham damay côté Syrie ak yu mel noonu tamit jaay sa ay marchandise ya leen intéressé jënd fay yeneen yu ñu indil waa dëkk bi ñëw importé ko waaye nag ci biir njaay moomu ak njënd moomu bu ñu demee du ñu am problème mu écouler seen marchandise ndax bu ñu nee ca Kaaba ga la ñu jógee rek ñëpp dañuy yàkkamti seen marchandise ñëw bu ñuy jënd itam dañu leen di defar remise yu am solo jox leen aussi qualité yi ëpp solo ci marchandise bi ndax wax ni ca Kaaba ga la ñuy jógee loo taxoon nag wax bu daan ñëw dañuy wax naan ñoom waa arab yi dañu daan wax naan hawla jiranu baytillah waaw naa dañuy wax nit ñi ñooy dëkkaale néegu yàlla ba mu am ca Makka waaw di wax naan wahum ahlullahi ñooy ñooñu yàlla li annahum wulatul kaaba ndax ñoom ñoo méngoo lépp lu jëm ci kaaba bi kon nag fala tuuduhum bu leen lor wala tadlimuhum bu leen tooñ waaw loolu lañ daan wax dañuy wax naan ñii daal ñooñu yàlla lañu ndax ñoo dëkk ca kaaba nga ñoo féetewoo kaaba nga te xorom ba ca kaaba nga ku fa dëkkee dañu lay ormaan kon nag bu ñu leen lor bu ñu leen tooñ waaw bu defee nag comme loolu garanti la nag la ko gën a yokkaat nag ñu gën a am boobu respect ci nit ñi moo di bi amul fiil passé te mooy jamono bi Abraha jiitale ñay yi pour dina dem màbb ci kaaba ga ngeen daal ma tey moom dafa xaw a dara ñu dem nag pour màbb ci kaaba ga ak na histoire ba mujje ba yàlla yabal picc ya mu yabal ñu dal ci kaw waa kër Abraha dàq leen ba ñu daw di ngeen jàng ci saar boobu sax mooy alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fiil dinañ ci ñëw prochainement foofu nag bi boobu passé nag lu ñu amoon ci respect ci ñoom nag ak ragal leen nag yokk ndax miracle bi yàlla def foofu ba ñay ji ñëw foofu ay picc rek dàq leen ko nag ndax nit ñi gën leen respecté nag gën leen a moytu bi ñu demee nag ñoom itam ba am boobu faveur nag ñu bëgg ko tiitaroo nag daal dafay bëgg a bàyyi kaaba ga nag bëgg a bàyyi nag jaamu yàlla nag ni leen nag du demee noonu parce que li ngeen am du yéen man ndax li ilaafi Quraysh am na lu Quraysh miinoon ilaafihim li ñu miinoon mooy lan rexlata chidaai wa sayf voyage yu jamonoy sedd ak jamonoy tàngaay ak chita mooy hiver ak sayf mooy été waaw mu leen nag rexlata chita seen voyage yu hiver yi ngeen daan def wa sayf ak yu été yi ngeen daan def nii noonu ngeen ko d'accord waaye nag am na lu nekk ci biir lu tax ñu di leen fonk di leen jox yu baax it te mooy dëkk gi ngeen dëkk biir kaaba gi moo leen may ñaari chance yëpp parce que xam ngeen ni lu jiitu woon Makka gi xamul woon mbay
amul woon ndox amul woon dara luy niroog wàllu dund kon am na ku ñaan mbooloo la ñëw te mooy Ibrahima ko ñaan moo waxoon rabbi ja'al hada al balada amina warzuq ahlahu min as-samarat yàlla maa ngi lay ñaan dëkk bi ba mu koy ñaan booba dara newu fa mu ñëw taxu si fak jabar ji ak doom ji Ismaïl dara newu fa ku koy bàyyi njabootam nag mu ni yàlla nag kenn newu fi waaye nag wóolu naa la fi maa ngi lay ñaan fii na nga fi def say ngëneel ba mu dem ba ñoŋ def fi say ngëneel ba mu dem ba luy xeetu dund yàlla def ko ba ak xeetu xewal ñaan boobu nag yàlla nangu ko jaarale ko fan ko jaarale aussi ba mu ñëw ci wàllu yonent bi donc il fallait que yàlla wax ak ñoom waaw nag nag neen li ilaati Quraysh it am na lu ngeen miinoon yéen waa Quraysh ah ilaatihim li ñu miinoon ñoom mooy rihlata shitaay seen voyage yi ñu daan def jamonoy sedd ba fay sa ak jamonoy tàngaay rek am na lu leen ko may kon nag fal yaabudu bu fi ngor nekkee kon nag ñu jaamu rabba hadal bayt maanaam fal yaabudu baatu faak yi yàlla dafa xam ni waroon nañ ko mën a jaamu ci reconnaître ni moo leen bind rek mu doy waaye comme xamuñu nag loola ba yegg ci réere yàlla ba foofu comme intérêt bi la ñoo xam nag mu jaar ci intérêt bi ni leen kon nag comme mënuma am ngeen jaamu ma ndax may seen borom yéen kaaba gi moom xam na ni may borom kon nag fal yaabudu nañu jaamu ba rabba hadal bayt bu ñu xamoon lañu war a xam fal yaabudu rabbahum lay wax waaye comme gëmuñu yàlla kaaba gi nag la ñuy tiitaroo tax ñu di leen jox faveur bi nag mu leen fal yaabudu kon rabba hadal bayt nañu jaamu buur bi nga xam ni moom moom kaaba gi te moo tax ñu di leen teral alladi buur bi nga xam ni at'amahum moo leen fexe ba di leen leel min jooin te fekk ne ci xiif la ñu jógee ndax dara amul woon ca foofa yàlla fa wàcc xéewal wa amanahum moo leen fexe ba wóolu leen min xawfin ci lépp luy tiit parce que képp ko xas dugg biir xoromu kaaba gi ak loo mën a def ak loo mën a tooñ kenn sañatu laa laal teg génn loo ko mun nag kii dem nag ba jox la boobu faveur boo nekkee ci sa biir xorom kenn dootul la laal kenn dootul la sonal kenn dootul la tooñ te boo ko jógee foo dem ñu teral la lu ko gën ñu jox la ko ndax ngir yàlla ak orma kaaba googu yàlla nee na ñaar yooyu yëpp nag maa ko def kon nag ñoom it fal ya'budu rabba hadal bayt waaw dama ne li ñuy laajte lii daal mooy allafa gis nga sax am na fu ko yàlla di waxee ci alquran nee na koo xaritool wala ko mbokkool nee na du yéen mën a wa allafa bayna qulubihim moo miinee leen te seeni xol ndax allafa mooy miinal la waaw li ilaafi Quraysh am na lu Quraysh ñii ilaafi li ñu miinoon lan la rihlata shitaay voyage yi ñu daan def jamonoy sedd wala fay ak jamonoy tàngaay waaye nag comme am na lu taxoon ñuy am boobu faveur ba ñaari yoon rek la ñuy def importation ak exportation kon fal ya'budu nañu jàmm bëgg rabba hadal bayt borom néeg bi nga xam ni alladi at'amahum moo leen borom loo moo leen lekk loo moo leen jox lépp luy xeetu taram la min jooy jëlee leen ci xiif bu metti bi ñu nekkoon wa amanahum moo leen wóolu leen min xaw bi ci lépp loo xam ni tiitaange la kon nag bu ngor amee ki la defal ñaar yi boo ko gëmul sax lu jiitu bu intérêt bi ñëwee bokk te intérêt bi moom moo ko def kon fa ya'budu rabba hadal bayt da defee kooku Quraysh la ko yàlla doon wax ak ñoom ndax dañu dem nangu nañu kaaba gi nangu nañu it réeyayu kaaba gi ak ormal gi ñu leen di ormal ci kaaba gi boobu nag bëgg nax bañ yeneen ci bëgg a bañ diine loolu nag yàlla leen nag mënul sotti parce que wóor na leen ni kaaba gi du yéen du kenn ba fi kaaba gi nekkee ba léegi ci Ibrahima ba léegi kon nag bu ngeen toogee ba léegi di ci terlu am na lu tam xel war a dellu te mooy yàlla mi leen fexe ba di leen terale loolu nag yéen ngeen jàmm ko ngeen gëmul ni mooy seen yàlla bopp mooy borom néeg bi ngeen jàmm ko ba ci loolu kon nag loolu mooy saar bi li ilaafi Quraysh ilaafi rihlata ash-shitaa'i wa as-sayf falyabudu rabba hadha al-bayt alladhi at'amahum min juu'in wa aamanahum min khawf